Assalamualaikum warahmatullah. Noo ngi fas yéene jàng fii ay way yoo xam ne mbokkum taalibe mu ñuy wax Sayxu Njaay Istixaama moo ko defoon ci Cheikh Abdourahmane Mbacké Abdul Quddus ca Daarul Muxti ba mu fay jànge waaye yooyu nag tolloon na ci ab lim xanaa dañuy jàng lenn li buñ amaatee geneen jot jàngaat li nga xam ne moo ci des. dañ ko bëgg a jàng ci band nag ndax ñépp jot ci ku ne déglu ko li wacci leeri taala te képp ku ko déglu na nga ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér te mottali yéeneem ci toolu lislaam ak tariqatul muridiya te ñaanal kii ko doon jéem a def su borom saxal ko ci ak njub te defal ko kaaraange àdduna ak àllaaxira ci mbaaxu sëriñ Tuubaa. bismillah. sayxu bul faate sayxana Abdourahman kala jàngal xamal la diine wal insaan. sayxu bul faate sayxana Abdourahman kala jàngal xamal la diine wal insaan. bu ko fàtte di dee ko way di ko ndokkeel di ko ñaanal mu gudd fan wér di ndaanaan. moo la ilham nga far di way mel ni Muusa mbaate Kaabun ka way yonen ba waafaan. dama lay way guddeeg bëccëg di la ñaanal yaa matee jaamu ay xërëm yaa di kiimaan. ku la gëm na yàlla gëm na yonen bi kala bañ mooy ka weddi sunna wa qur'aan. yaa ragal yàlla buur bi xaqa tuqaatin moo waral tey mu def la ngay xutbu asmaan. kunti yoo kii xalifa Ahmadu Tijaan lani roon yaa ko yor nda yaa mata xaaraan. kunti yu mooy Cheikh Sidi Muxtaar kunti yu ak Cheikh Ahmad Tijaan day wax ne lanu yoroon ci ay may bañ demee Cheikh Abdourahmane Mbacké la ko suñu borom joxaat ci may yooye. kunti yoo kii xalifa Ahmadu Tijaan lan yoroon yaa ko yor nde yaa mata xaaraan. yaa nu xettal te yaa nu génne ci ak réer bu du koon yow ku dee fi nun tabbi niiraan. ñoo di ak jur te yaa di sàmm te yaa xam fur ya am ñax wëtal nu foofa nu fay naan. Abdourahman samay kenn mënu ko lim jaadi géej jaadi mbambulaan nuy wallax njaan. maa ngi ñaan yàlla may la wér ya ku saw fan neel amin Mbàkke neel amin bu nu reetaan. sayxu julleel ci xayru xalqi tasalmal maalin wa saabika ingën gi adnaan. sayxu jullil ci xayru xalqi tasalmal maalin wa saabika ingën gi adnaan. wa qaala aydan fegal nga mag coona fi dunya wa axiratan jazaakumullahu xayran yal na buur di la fay. man Sayxi Njaay yaa di soowaay Mbakke yaay kama doy moo tax ma lay way guddeeg bëccëg te wax ji du jay. Shawwal Muharram Rabiul Awwal ak wa ca des yi shahru bu ñëw danaa la way fukki way. foo nekk mooy fa ma saf foo jublu mooy fa ma doy foo jubluwul foofa suur naa donte Makka la tey. loo wax lu mooy la ma wax loo tànn mooy li fi man loo jàpp mooy lëma ngëf koo doy lu mooy kama doy. koo àndalay ki fi gën koo bàyyi mooy ki fi yées ku àndul ak say xanaa koo kee te def la ku say. yaa taaru yaa tabe yaa dis gor te yaa ami ndam moxtil buróori ku am ak baax ci yow la ko roy. doo daqe doo jatu doo piis yaa ka felli cosaan doo saññi doo ŋaññi doo boddaate yaa matoroy. doo fakke doo fatte doo fakke ka dox di meroo doo daqe doo dakku doo lëmbaaje soow ngam woy. yaa am njariñ yaa di ker yaa sàmm bu wér boo doon garab mane yaay daqaar di sumbu di buy. yow ngalam bu ji mboole mbëri ay kisi man maa lay tëggal sabgaleen sayteeni ndam duñu dey. sigil ta daagu ta dox ngir dam li ay ka ko jël ba góor ña sànne ba mooy saw saana jam la retey.
fawsun wa saadun texeeg muur ñeel na waaju la roy ku dog ba noonu la lum jaamooti buur du ko fay yaa wuutu Bamba ci kaw suuf mbóot ma yow la ko jox mbooleem ku lay romb daw jëm fenn dox la bu rëy jar nga jëfal jaraway yaa jar di santu ba dee yaa yor daraapo murid yi yaa yoo di la way dégloo nga lislaam ji ngir yaate mu xëy ne melas xayrul aniisi su naam si Mbàkke yaay ka ko bay lii tax ma lay way guddeeg bëccëg di wax sa ngëneel biirun te fooru sa teeni ndam asal duñu deey yaa génne ak réer ci réew mi yaa ko dàq mu daay lampu ngëneel nga dangay leeral te doo xama fay doo xultu doo ñaxtu doo xaste ka dox di meroo doo gantu doo lëntu doo faddaate mel ni ki ñay jox naa la saaru gi ak saa chéri ak lima am jox naa la saa xol bi ak saa xel mi yaa ma ci doy fegal nga mag coona fi dunya wa axiratan yaa tax ma daggoo ki bon bon yàlla yàlla na la fay yaa jàll jàlle ma yaa xam yoon wa yaa ma ko wan lawlaaka yaa cheikhana may ruuj di sonn di bay lu dul liggéeyal ak sonnal la def sa géwél wartil ci man Mbàkke ngir yaa raw raale ma tey lu dul liggéeyal ak sonnal la def sa géwél wartil ci man Mbàkke ngir yaa raw raale ma tey waxaale ay den jugal tey ta santaat Cheikh Njaay fàkku ay ngërëm taway kala def waykat ba ngay roy ci asfaani ba may ñëw fi yow taxatil marañee lu dig murid tabaraka rabbul arsi say may na baawaani ku ne war a santaat waaye giñ naa ne maa ci raw ndaxam yaa mate yor yat wa jaasi di sambaani fegal nga ma ak caay-caay fegal ma ruggi tubay fa wallaay budul kon yow maroy naari gashaani gërëm naa la santal naa la yal na la yàlla may nga dundu limu alfun ci ay at nde yaay waani ku lay romb naa Cheikh Bamba lay seeti moo ko dof ta xam naa du seen sam kem ci soodaan wa biidaani ku lay noonu kooke yal na bur yàlla xëy ko rey mu dekkee jahannam nekk fa ak jiid ya ak jaani ayaa Cheikh Njaay mahlan li ngay dàq doo ko jot a Cheikh Abdourahman géej la fardun wala faani fa yaa laytani tey ji ma mel ni imaam Hasan ka déggoon ci ay làkkiin li mu tisan wa faani ba way la ci ay alma wayaat la ci ay arab wayaat la ci ay séeréer wayaat la ci nasraani loolu dafa jubloo wax ne bu fekkoon ne suñu borom may na ko mu dégg lu toll ne la jàmbaar jooju nga xam ne mooy al imaam Hasan Siise déggoon ci ay làkk nga xam ne nee nañ déggoon na lu mat fukki làkk ci xeeti làkk yi làkk wu ne da cee way Sëñ Abdu Rahmaan waaye nag ginnaaw làkk yi rek la dégg muy làkk wi nam faw mu way ko ci rek waaye bu déggoon weneen làkk tamit wallaahi mu way ko ci insha allahu taala fa yaa laytani tey ji ma mel ni imaam Hasan ka déggoon ci ay làkkiin li mu tisan wasaani ba way la ci ay alma wayaat la ci ay arab wayaat la ci ay séeréer wayaat la ci nasraani ku way te uyu samsu sumoosi sa way dugul ta way wa nga way simna ko man sayku kiimaani aqala ilahul arshi umraka aminan bijaahi nabil mustafa xayru adnaani أطال إله العرش عمرك آمنا بجاه النبي المصطفى عدناني وقال أيضا خمن غاي خمتون لوم لو nga foore yafi woon yeggal nga ruuy yegguloon ke ko seeru tay di yegg na xamal nga gaay xamuloon lum loo nga foore yafi woon yeggal nga ruuy yegguloon ko seeru tay ji yegg na yàlla gërëm na lay ngërëm yonen gërëm na lay ngërëm Bamba gërëm na lay ngërëm raw nga sakem yow jomb na yaa mata way mata xëyal yaa mata roy mata bayal ku lay bayal ak xëyal koo kale raw na jiitu na
sañeefu la sàkkal moroom ngir yàlla sàkkeefu ka moom képp ku lay wutal moroom kookale sooy na sànku na abu uwaysin wa unaas kaza sharif yowoon ca faas lanu yoroon yaay ka koraas yàlla dogal ba jiitu na yow rekk yaay ki nuy manal yow rekk yaa mata jëfal réew mi ci yow lanuy jafal sa taal bi boy na yanji na mbooleem lu baax yaay ka ko moom fu man di nekk yaay boroom bàyyiwulaa kenn ak sa koom sëriñ bi way la yell na wéetal nga yàlla ati at te mosulaa tiis ak tawat li lee waral ma ne bëret dëg ma la yow ci àddina am nga maqaamaatul yaqiin weesu nga yow ilmul yaqiin te yaa ngi ni aqul yaqiin sëriñ bi xam la jabe na amal nga gaay amuloon daane nga mbër yi fi newoon yeggal nga ruuy yegguloon sëriñ bi sa jëfi yéeme na amal nga gaay amuloon daane nga mbër yi fi newoon yeggal nga ruuy yegguloon sëriñ bi sa jëfi yéeme na wa qaala aydan sayxu suyuux a ngi nii baxrul buxoor a ngi nii samsu sumoos a ngi nii sëriñ bu mag baa ngi taajul kiraam a ngi nii wawtu samaan a ngi nii xutbub samaan a ngi nii jantum ganeel baa ngi aalim bu mag mi ngi nii saadiq bu mag mi ngi nii xaafid bu mag mi ngi nii murid bu mag baa ngi ab tab bu rëy mi ngi nii xéewal gu rëy mi ngi nii wërsëg gu rëy mi ngi nii waame bu mag waa ngi jàmbaar ju mag mi ngi nii muñkat bu mag mi ngi nii njariñ lu rëy mi ngi nii zahid bu mag baa ngi sëriñ bu mag mi ngi nii sayxu suyoox a ngi nii badrul bu door a ngi nii samay yu rëy yaa ngi gunmul faqiir a ngi nii jabrul kasiir a ngi nii siitul xaqiir a ngi nii géejug xikam gaa ngi ngërëm lu mag mi ngi nii barke bu mag mi ngi nii xéewal gu mag a ngi nii xéewal gu rëy gaa ngi kajar di xëy mi ngi nii kajar di xiif a ngi nii kajar di mar mi ngi nii raayew ngëneel waa ngi kajar di sonn a ngi nii kajar di gonta ngi nii kajar di santa ngi nii jantum ngëneel baa ngi ka yegg dëgg a ngi nii ka jàll dëgg a ngi nii ka saytu lépp a ngi nii saadix bu mag baa ngi ka yegg dëgg a ngi nii ka jàll dëgg a ngi nii ka saytu lépp a ngi nii saadix bu mag baa ngi wa qaala aydan ma jukkañ fi saambar ma wax koy bayit gërëm ko ma war naa ko ay noonu la ma jukkañ fi saambar ma wax koy bayit gërëm ko ma war naa ko ay noonu la sëriñ Abdullah wax ndegam yow xamoo ki may wax sama sang la mbirum baaxir ak baatinam lépp a jag li lee tax ma faru jublu la zimaamul wara sëriñ beey ka nasru yi jébbal na la laxas naa la ab tànk yaa sayxanaa gërëm naa la foo may joxañ foofu la ku lay sopp kay gëm ma far sopp ko ku lay noonu far dem ma far jàpp la dangay wax lu baax yow ta koy dox di def lu baax moo di sabdal lu bon àll la karimun sharifun borom jagle la danga am njariñ am xorom am dërëm ku am yetti nit ñi jóg faale la saxaar gaa ngi nii jëm ca firdawsi tey ku ñëw jox ko say mbir mu yóbbaale la ba max naa la saa mbiri ngir yaa ma doy dangay laa bi réew nit asal noonu la ba max naa la saa mbiri ngir yaa ma doy dangay laa bi réew nit asal noonu la wa qaala aydan waa Sénégal xerawlu leen déglooti leen te noppi leen xerawlu leen ma yegge leen sama sëriñ ak i mbiram Cheikh Abdourahman laa di wax ngir mooma may lu tax ma wax budul ko nag moom du ma wax wennu bayit xam leen te gëm
yaa mata xam yaa mata gëm yow xeebaloo kenn mbiram wurus nga yow wurax ngalam kenn nga kun xamul kemam wàccaaleel sa ñoñ mucc nga muccaaleel sa ñoñ jàll nga jàllaaleel sa ñoñ yow rekk yaa mata gërëm yaa mata xam yaa mata roy yaa mata tagg mata way Cheikh Abdou kem amul sa fay xanaa boroom bi la gërëm yaa maandu yaa rafet doxiin rafet jëfiin ku waxiin kenn du la xam kenn du la miin ku yeew far jox lay mbiram jox naa la faw sama mbir saytul ma faw sama mbir yoral ma faw sama mbir ngir yàlla buur bi la gërëm yaa maandu yaa rafet doxiin rafet jëfiin ku waxiin kenn du la xam kenn du la miin ku yeew far jox lay mbiram jox naa la faw sama mbir saytul ma faw sama mbir yoral ma faw sama mbir ngir yàlla buur bi la gërëm yaa gën ci man ndey ak baay yaa gën ci man junni na jaay yaa ma xamal jox ma médaay ne ma solal tibi tarem yaa gën ci man ndey ak baay yaa gën ci man junni na jaay yaa ma xamal jox may médaay ne ma solal tibi tarem jox naa la faw sama xol yoral ma faw sama xol lu koy naxal nang ko setal feesal ko del ak xekem mboolem rijaal yeek saalixiin ñépp rafet lu saw doxiin ñépp la xam ñépp la miin mbàjjo bi yaaya yooyi ngërëm ku la gëmut yàlla na saay mbiram yépp yàlla na daay yàlla na xëy di wër ba xaay farfaatu al ku dem këram sant la war na nit ku ne gërëm la war na nit ku ne góor ak jigéen mag ak gune ku ne na ñëw bay ci safam sant la war na nit ku ne gërëm la war na nit ku ne góor ak jigéen mag ak gune ku ne na ñëw bay ci sasam yaa ahla barrin wuy si leen yaa ahla bahrin wuy si leen Cheikh Abdourahman woona leen te ngeen wuy ji yeen tegam ku wuy jiwul man wuy ji naa ku nanguwul man nangu naa man sopp naa te nangu naa tey ñaan ci buur guddal fanam ku wuy jiwul man wuy ji naa ku nanguwul man nangu naa man sopp naa te nangu naa tey ñaan ci buur guddal fanam wa qaala aydan lu baax rek nga Mbàkke dencoo lu bon saytu woo ko lu bon dem na waay matuk sayidul kawni sëñ bee ko am ta sëñ bee ko fab jox la nangul sawaay ba may ñëw fi yow mar wu rëy laa maroon di yalkat nga mandal ma sag dex du daay ba may ñëw dama feese del ak lu bon nga fóotal ma saatir bi doo nax sawaay ba may ñëw dama rafle woon mel ni bëy nga xottil ma ay caaya jox may daraay faaka muajjin wa fardu salaat ba may ñëw fi yow féeri woon naa ko waay nga jàngal ma xam-xam ba def ma imaam ba tey maa ngi woon it mu buur naa ma jaay safay Mbàkke yàlla ko xam moo ko am na buur yàlla fay la amiin war na waay sawaay yow du ñee waay kenn ak ñeneen a Cheikh Abdourahman ku xam def la waay ba max naa la saa mbir yi ngir yaa ma doy sa mawtur na dem ngaay ba dem bopp raay Sëriñ Abdu leew naa la ngir yaa ma moom bu lay soob nga def mag ci buum far ma jaay qad aqsamtu billahi law annani amoon naa ci montagne burusu def idaay karimun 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 karim karimun karim sanganoo jàppu jaay dama yab giwal yaa di giir yaa ma moom ta kuy merci wax ji samam noona waay Sëriñ Abdu Saam noon na dëkkew na xar sama soppe nay bég ba firdawsi waay Sëriñ Abdu Saam noon na dëkkew na xar sama soppe nay bég ba firdawsi waay bu géej yépp doon daa garab yi pilim ba suuf sépp def alli woog bindukaay ba waykat yi booloo di wax say ngëneel fa wallahi taxatil ñu jot ceer ba waay
na bur yàlla guddal sa fan may la wér nga sut fan sa maam Cerno sut fan sa baay na bur yàlla guddal sa fan may la wér nga sut fan sa maam Cerno sut fan sa baay wa qaala aydan jugal tey te santaat ka tax tey nga raw samaas gépp ñee nañ la kii rekk a baax xamoo woon mu jàngal la xam-xam nga xam sëriñ bee ka baax nga réeroon mu far def la géejug xekkam sëriñ bee la def ni sëriñ bee ka baax nga xiifoon te yooy tuuti woon mel ni fel mu suural la kom ñay sëriñ bee ka baax budul koon sëriñ bi nga faral ku tey sëriñ bee la seexal sëriñ bee ka baax sëriñ Abdu santaat la rek kay la war lu jiit njaaga yaay njaag sëriñ bee ka baax li fekk maa ngi duniya sama noo dëggul sama cant dey wey sëriñ bee ka baax li fekk maa ngi duniya sama noo dëggul sama cant dey wey sëriñ bee ka baax Kajoor ak Bawal ñépp a ngi joobe tey samay way sëriñ bee ka baax sëriñ bee waral lii sëriñ bee ma may sëriñ bee ma feeñal sëriñ bee ka baax sëriñ bee di géer maay géwal naa ko way nde way koo ma war cey sëriñ bee ka baax julil nag ci yonneen ak yi waa këram te ñaanal sëriñ bi sëriñ bee ka baax na buur yàlla yokku fanam ak wéram bi jaahi rasulin sëriñ bee ka baax na buur yàlla yokku fanam ak wéram bi jaahi rasulin sëriñ bee ka baax wa qaala aydan dama defar yar ma jàngal ma xamal ma xam mu yar ma dundal ma booleeg yeema kenn du ma nax yaa sayxa jaay ko di wax kooke xamal ma turam mooy Abdurahmaan sibtu sayxi faw xana dex moo daq lem daq suukar daq lépp lu neex ngir yow dangay lem ko ànd ak soo mu neex bañ a wex ku mos mosaat ku ko mos dootal leneen lu ko moy ku mos leneen yu ko may yéem naa ko mos na lu wex dem leen siyaare ji ngir ngeen mucc fiik fenu jëm ku xam turam ta siyaaroo tuut ko mbaa nga torox siyaarati faara xooloole la Bamba waxoon pari bi sarsaara Bamba ngi ñëwaat na di dox ku noonu say mbir dafay xaj rekk bu bon ngir yow ku yàlla defal tawfeex mu ñëw di la jox yaay fadlullaahi ngëneelul yàlla lum nu defal yuuti la wax ku ko soob moo tax mu far nu la jox alhamdulillahi santaar yàlla war nanu ngir xéewal ga ñépp bëggoon buur yàlla nun la ko jox nee nañ ku santul mi ndéef doo sant buur bi la moom moo tax nu lay sant ngir yaatee nu laaji sarax wayuma ngir sàkku ay kër mbaa di sàkku dërëm ridal ilaahu ngërëm laay sàkku nang ma ko jox nang ma yërëm nang ma yiir te nang ma ñag ba ma ñoŋ maa ngi torox lu diraam tey bokku dal li carax nang ma yërëm nang ma yiir te nang ma ñag ba ma ñoŋ maa ngi torox lu diraam tey bokku dal li carax Cheikh Abdou nang ma ne sojjet jàpp teg ma ca kaw ngir ñépp xam na ne yow doo jay sa waaya kanax wa qaala aydan ayaa ayyuhan naasu teewlooti leen ma ñëw kañ fi saa mbër ma waxay joloor bu doon tur di xadiisu mbaa alxuraan bu doon weer di Shaabaan wala weeru koor bu doon bis di isnayni mbaa aljumaata boo doon takkaay doon wurus mbaate oor masixun malaadun kadib wéeru waay ku ñëw jox la boppam ëllëg duñ ko dóor danga doyloo ilaahul aras ba moo tax ma soo jeng bis jëm ci nguur lilee tax nga xëy tiimi daw tiimi mag ba tiimi gor ak tiimi jaam tiimi buur danga reggal soñoñ yaa fi gën ku lay gam bu bis penci baa far mu suur sëriñ bee ma sol ay waxam rek ma waxta wallahi wax ji sore naa ki duur
taman sax de xam til aruud wal bayaan te teewul samay way di dem tey ba Mbuur sëriñ bee ma may yu rëy ma am sëriñ bee ma def nii sëriñ bee di góor ku lay gëm bu faatoo ba dem biir ba meel du gis munkarun mbaate kañ naa na kiir ku lay soppa kay gëm di sàkkuy ngërëm bu dekkee bu bis baa mu war naaru góor ku lay gotta kay di nga tag wax lu bon da dib daf nekkuy naan posan weeru koor fa wallaahi xam laa di ko mooy njariñ sëriñ Abdu gëm laay sifaa usudur fa wallaahi xam laa di ko mooy njariñ sëriñ Abdu gëm laay sifaa usudur wa qaala aydan ma santaat la yaa say xiina ma soril lu bon te yaa ma joxe ñëw yoon ma aw ca si seppu saa Kajoor ak Bawal Gànnaar ak Saalum ak Jolof ku ne war di ñëw tey wax ne jaaraama seppu saa sëriñ Abdu say may yàlla rek kay ka xam limam nde mooy buur di rabbul arsi moo saytu seppu saa jëfal laa ma war moo war kudul man ta dib murid ndaxam yaa jëfal bur yàlla lam soxla seppu saa Musaa Ka dadaa way Bamba bam xëy ko far gërëm topal koy murid yuy bay mu koy sant seppu saa li lee tax ma lay way man de yaakaar si yow ngërëm nde yaa wuutu tey Seex Bamba maa wuutu man Musaa bu kaa budi kaatoon way la afaani tam kaza bu sayri budi kaatoon dalay way ci seppu saa takuy way wuyu Seex bee fa daaru sa way jubul amul bopp am til geen ta tuub koy la war ba faa ku lay suur kooke daf la buy say dala xamut nda yow ku la xam jébbal la boppam ci fii ba faa sëriñ Abdurahmaan yal na saw fan di wéy ci barkeb sëriñ Tuuba malay way ci seppu saa salaamun alal maahi maha rusli wal mala min al waahidil qahaari ka yaate fii ba faa salaamun alal maahi maha rusli wal mala من الواحد القهار كيات في بصا وحال أيضا متنب خليفة يا يوتا تنجن جيونين لو وخلو موي لم وخ جاجف گرم ناله kersa gi teggin nga lamboo boole koog bari jom te am xorom amu fit jaajëf gërëm naa la innal fadaila wal amwaala yaa ko jagoo yaay sang nun noo di say jaam ndax gërëm naa la gërëm la war nanu ngir yaa xàllu yoon wanu jaar yaa teenu sanku ji shukran man gërëm naa la yaa xam lu kenn xamul yaa man lu kenn manul yaa dem fu kenn demul eskey gërëm naa la géeju xikam nga ku fees ak delli njariñ lampum nga neel nga dangay leeral gërëm naa la mboolem ku lay sopp day jëm kaw mbiram jëme kaw yàlla la sopp bu wér amiin gërëm naa la yow rek a fi mat ngir yàlla moo la matal nu ngir yàlla jaajëf man gërëm naa la ñaawoo ta suufoo ta doo wax nit lu koy tilimal waxta si moo yaaka dundal man gërëm naa la Abubakar ma ñu naa siddiixu yaay kakoroy lii tax nga mujj di ab siddiix gërëm naa la axlaaqu siddiixu ak njàmbaaru Seydi Omar ibnul Xataabi nga yor eskey gërëm naa la xam-xamu Seydina Aliyu yaay kako yor Usmaanu kersaam nga lamboo man gërëm naa la Seyxil Xadiimi nga roy ba far di moom mu di yow harfan bi harfin wa harfin man gërëm naa la yàlla la jiital yonen jiital la ngay sunu njiit yaay sun imaam ñu di say maamum gërëm naa la mboolem ku jokku ci moom xelam na dal abadan firdawsi rek la jëm eskay gërëm naa la tarbiya rek kay mbiram kum yor ba may la ngërëm buy fax diti mi kemam eskay gërëm naa la bégloo nga yàlla ak yonen bégloo nga Bamba itam la galteey am nga dam jaajëf gërëm naa la yàlla nga dundu limu téeméeri at yu tegal fanweeri at ak weer jaajëf gërëm naa la na yàlla guddal sa fan nga dundu misla xudar cër yépp wér nga sawar amiin gërëm naa la na yàlla guddal sa fan nga dundu misla xudar cër yépp wér nga sawar amiin gërëm naa la
ci Sëriñ Tuubaa fii la xaaj bu njëkk bi yam insha allahu taala bu nu amaatee ak jot des na fi indiwaat xaajum ñaareel bi si Abdourahmane Mbacké Abdul Quddus yàlla na fi yàgg lool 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 te ànd ko biir ci mbaaxu Sëriñ Tuubaa jërë ngeen jëf
Assalamualaikum warahmatullah. Noo ngi fas yéene jàng fii ay way yoo xam ne mbokkum taalibe mu ñuy wax Sayxu Njaay Istixaama moo ko defoon ci Cheikh Abdourahmane Mbacké Abdul Quddus ca Daarul Muxti ba mu fay jànge waaye yooyu nag tolloon na ci ab lim xanaa dañuy jàng lenn li buñ amaatee geneen jot jàngaat li nga xam ne moo ci des. dañ ko bëgg a jàng ci band nag ndax ñépp jot ci ku ne déglu ko li wacci leeri taala te képp ku ko déglu na nga ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér te mottali yéeneem ci toolu lislaam ak tariqatul muridiya te ñaanal kii ko doon jéem a def ci borom saxal ko ci ak njub te defal ko kaaraange àddina ak àllaaxira ci mbaaxu sëriñ Tuubaa. bismillah. sayxu bul baate sayxana Abdurahman kala jàngal xamal la diine wal insaan. sayxu bul baate sayxana Abdurahman kala jàngal xamal la diine wal insaan. bu ko fàtte di dee ko way di ko ndokkeel di ko ñaanal mu gudd fan wér di ndaanaan. moo la ilham nga far di way mel ni Muusa mbaate Kaabun ka way yonen ba waafaan. dama lay way guddeeg bëccëg di la ñaanal yaa ma tee jaamu ay xërëm yaa di kiimaan. ku la gëm na yàlla gëm na yonen bi kala bañ mooy ka weddi sunna wa qur'aan. yaa ragal yàlla buur bi xaqa tuqaatin moo waral tey mu def la ngay xutbu asmaan. kunti yoo kii xalifa Ahmadu Tijaan lani roon yaa ko yor nda yaa mata xaaraan. kunti yu mooy Cheikh Sidi Muxtaar kunti yu ak Cheikh Ahmad Tijaan day wax ne lanu yoroon ci ay may bañ demee Cheikh Abdourahmane Mbacké la ko suñu borom joxaat ci may yooye. kunti yoo kii xalifa Ahmadu Tijaan lan yoroon yaa ko yor nde yaa mata xaaraan. yaa nu xettal te yaa nu génne ci ak réer bu du koon yow ku dee fi nun tabbi niiraan. ñoo di ak jur te yaa di sàmm te yaa xam xur ya am ñax wëtal nu foofa nu fay naan. Abdurahmaan samay kenn mënu ko lim yaa di géej yaa di mbambulaan nuy wallax njaan. maa ngi ñaan yàlla may la wér ya ku saw fan neel amiin Mbàkke neel amiin bu nu reetaan. sayxu julleel ci xayru xalqi tasalmal maalin wa saabika ingën gi adnaan. sayxu jullil ci xayru xalqi tasalmal maalin wa saabika ingën gi adnaan. wa qaala aydan fegal nga mag coona fi dunya wa axiratan jazaakumullahu xayran yal na buur di la fay. man Sayxi Njaay yaa di soowaay Mbakke yaay kama doy moo tax ma lay way guddeeg bëccëg te wax ji du jay. Shawwal Muharram Rabiul Awwal ak wa ca des yi shahru bu ñëw danaa la way fukki way. foo nekk mooy fa ma saf foo jublu mooy fa ma doy foo jubluwul foofa suur naa donte Makka la tey. loo wax lu mooy la ma wax loo tànn mooy li fi man loo jàpp mooy lëma ngëf koo doy lu mooy kama doy. koo àndalay ki fi gën koo bàyyi mooy ki fi yées ku àndul ak say xanaa koo kee te def la ku say. yaa taaru yaa tabe yaa dis gor te yaa ami ndam moxtil buróori ku am ak baax ci yow la ko roy. doo daqe doo jatu doo piis yaa ka felli cosaan doo saññi doo ŋaññi doo boddaate yaa matoroy. doo fakke doo fatte doo fakke ka dox di meroo doo daqe doo dakku doo lëmbaaje soow ngam woy. yaa am njariñ yaa di ker yaa sàmm bu wér boo doon garab mane yaay daqaar di sumbu di buy. yow ngalam bu ji mboole mbëri ay ki ci man maa lay tëggal sabgaleen sayteeni ndam duñu dey. sigil ta daagu ta dox ngir dam li ay ka ko jël ba góor ña sànne ba mooy saw saana jam la retey.
fawsun wa saadun texeeg muur ñeel na waaju la roy ku dog ba noonu la lum jaamooti buur du ko fay yaa wuutu Bamba ci kaw suuf mbóot ma yow la ko jox mbooleem ku lay romb daw jëm fenn dox la bu rëy jar nga jëfal jaraway yaa jar di santu ba dee yaa yor daraapo murid yi yaa yoo di la way dégloo nga lislaam ji ngir yaate mu xëy ne melas xayrul aniisi su naam si Mbàkke yaay ka ko bay lii tax ma lay way guddeeg bëccëg di wax sa ngëneel biirun te booru sa teeni ndam asal duñu deey yaa génne ak réer ci réew mi yaa ko dàq mu daay lampu ngëneel nga dangay leeral te doo xama fay doo xultu doo ñaxtu doo xaste ka dox di meroo doo gantu doo lëntu doo faddaate mel ni ki ñay jox naa la saaru gi ak saa chéri ak li ma am jox naa la saa xol bi ak saa xel mi yaa ma ci doy fegal nga mag coona fi dunya wa axiratan yaa tax ma daggoo ki bon bon yàlla yal na la fay yaa jàll jàlle ma yaa xam yoon wa yaa ma ko wan lawlaaka yaa cheikhana may ruuj di sonn di bay lu dul liggéeyal ak sonnal la def sa géwél wartil ci man ndake ngir yaa raw raale ma tey lu dul liggéeyal ak sonnal la def sa géwél wartil ci man Mbàkke ngir yaa raw raale ma tey waxaale ay nen jugal tey ta santaat Sayxi Njaay fàkku ay ngërëm taway kala def waykat ba ngay roy ci asfaani ba may ñëw fi yow taxatil marañee lu dig murid tabaraka rabbul arsi say may na baawaani ku ne war a santaat waaye giñ naa ne maa ci raw ndaxam yaa ma te yor yat wa jaasi di sambaani fegal nga ma ak caay-caay fegal ma ruggiitu bay fa wallaay budul kon yow maroy naari xashaani gërëm naa la santaat naa la yal na la yàlla may nga dundu limu alfun ci ay at nde yaay waani ku lay romb naa Cheikh Bamba lay seeti moo ko dof te xam naa du seen sam kem ci soodaan wa biidaani ku lay noonu kooke yal na bur yàlla xëy ko rey mu dekkee jahannam nekk fa ak jiid ya ak jaani ayaa Sayxi Njaay mahlan li ngay dàq doo ko jot a Cheikh Abdourahman géej la fardun wala faani fa yaa laytani tey ji ma mel ni imaam Hasan ka déggoon ci ay làkkiin li mubtis wa faani ba way la ci ay alma wayaat la ci ay arab wayaat la ci ay séeréer wayaat la ci nasraani loolu dafa jubloo wax ne bu fekkoon ne suñu borom may na ko mu dégg lu toll nii la jàmbaar jooju nga xam ne mooy al imaam Hasan Siise déggoon ci ay làkk nga xam ne nee nañ déggoon na lu mat fukki làkk ci xeeti làkk yi làkk wu ne da cee way Sëñ Abdu Rahmaan waaye nag ginnaaw làkk yi rek la dégg muy làkk bi mu nam faw mu way ko ci rek waaye bu déggoon weneen làkk tamit wallaahi mu way ko ci insha allahu taala fa yaa laytani tey ji ma mel ni imaam Hasan ka déggoon ci ay làkkiin li mubtis wa faani ba way la ci ay alma wayaat la ci ay arab wayaat la ci ay séeréer wayaat la ci nasraani ku way te uyu shamsu sumoosi sa way jubul ta way wa nga way simnaa ko man sayxu kiimaani aqaala ilaahul arsi umraka aminan bijaahi nabiil mustafa xayru adnaani أطال إله العرش عمرك آمنا بجاه النبي المصطفى عدناني وقال أيضا خمل غاي خمتون لوم لو nga foore yafi woon yeggal nga ruuy yegguloon ke ko seeru tay di yegg na xamal nga gaay xamuloon lum loo nga foore yafi woon yeggal nga ruuy yegguloon ko seeru tay ji yegg na yàlla gërëm na lay ngërëm yonen gërëm na lay ngërëm Bamba gërëm na lay ngërëm raw nga sakem yow jomb na yaa mata way mata xëyal yaa mata roy mata bayal ku lay bayal ak xëyal koo kale raw na jiitu na
sañi fu la sàkkal moroom ngir yàlla sàkkeefu ka moom képp ku lay wutal moroom kookale sooy na sànku na abu uwaysin wa unaas kaza sharif yowoon ca faas lanu yoroon yaay ka koraas yàlla dogal ba jiitu na yow rekk yaay ki nuy manal yow rekk yaa mata jëfal réew mi ci yow lanuy jafal sa taal bi boy na yanji na mbooleem lu baax yaay ka ko moom fu man di nekk yaay boroom bàyyiwulaa kenn ak sa koom sëriñ bi way la yell na wéetal nga yàlla ati at te mosulaa tiis ak tawat li lee waral ma ne bëret dëg ma la yow ci àddina am nga maqaamaatul yaqiin weesu nga yow ilmul yaqiin te yaa ngi ni aqul yaqiin sëriñ bi xam la jabe na amal nga gaay amuloon daane nga mbër yi fi newoon yeggal nga ruuy yegguloon sëriñ bi sa jëf yéeme na amal nga gaay amuloon daane nga mbër yi fi newoon yeggal nga ruuy yegguloon sëriñ bi sa jëf yéeme na wa qaala aydan sayxu suyuuxa ngi nii baxrul buxoora ngi nii samsu sumoosa ngi nii sëriñ bu mag baa ngi taajul kiraam a ngi nii wawtu samaana ngi nii xutbub samaana ngi nii jantum nganeel baa ngi aalim bu mag mi ngi nii saadiq bu mag mi ngi nii xaafid bu mag mi ngi nii murid bu mag baa ngi ab tab bu rëy mi ngi nii xéewal gu rëy mi ngi nii wërsëg gu rëy mi ngi nii waame bu mag waa ngi jàmbaar ju mag mi ngi nii muñkat bu mag mi ngi nii njariñ lu rëy mi ngi nii zahid bu mag baa ngi sëriñ bu mag mi ngi nii sayxu suyoox a ngi nii badrul budoor a ngi nii samay yu rëy yaa ngi gunmul faqiir a ngi nii jabrul kasiir a ngi nii siitul xaqiir a ngi nii géejug xikam gaa ngi ngërëm lu mag mi ngi nii barke bu mag mi ngi nii xéewal gu mag a ngi nii xéewal gu rëy gaa ngi kajar di xëy mi ngi nii kajar di xiif a ngi nii kajar di mar mi ngi nii raayew ngëneel waa ngi kajar di sonn a ngi nii kajar di gonta ngi nii kajar di santa ngi nii jantum ngëneel baa ngi ka yegg dëgg a ngi nii ka jàll dëgg a ngi nii ka saytu lépp a ngi nii saadix bu mag baa ngi ka yegg dëgg a ngi nii ka jàll dëgg a ngi nii ka saytu lépp a ngi nii saadix bu mag baa ngi wa qaala aydan ma jukkañ fi saambar ma wax koy bayit gërëm ko ma war naa ko ay noonu la ma jukkañ fi saambar ma wax koy bayit gërëm ko ma war naa ko ay noonu la sëriñ Abdullah wax ndegam yow xamoo ki may wax sama sang la mbirum baaxir ak baatinam lépp a jag li lee tax ma faru jublu la zimaamul wara sëriñ beey ka nasru yi jébbal na la laxas naa la ab tànk yaa sayxanaa gërëm naa la foo may joxañ foofu la ku lay sopp kay gëm ma far sopp ko ku lay noonu far dem ma far jàpp la dangay wax lu baax yow ta koy dox di def lu baax moo di sabdal lu bon àll la karimun sharifun borom jagle la danga am njariñ am xorom am dërëm ku am yetti nit ñi jóg faale la saxaar gaa ngi nii jëm ca firdawsi tey ku ñëw jox ko say mbir mu yóbbaale la ba max naa la saa mbir yi ngir yaa ma doy dangay laa biréw nit asal noonu la ba max naa la saa mbir yi ngir yaa ma doy dangay laa biréw nit asal noonu la wa qaala aydan waa Sénégal xerawlu leen déglooti leen te noppi leen xerawlu leen ma yegge leen sama sëriñ ak i mbiram Cheikh Abdourahman laa di wax ngir mooma may lu tax ma wax budul ko nag moom du ma wax wenn bayit xam leen te gëm
yaa mata xam yaa mata gëm yow xeebaloo kenn mbiram wurus nga yow rax ngalam kenn nga kun xamul kemam wàcci nga wàccaaleel sa ñoñ mucc nga muccaaleel sa ñoñ jàll nga jàllaaleel sa ñoñ yow rekk yaa mata gërëm yaa mata xam yaa mata roy yaa mata tagg mata way Cheikh Abdou kenn amul sa fay xanaa boroom bi la gërëm yaa maandu yaa rafet doxiin rafet jëfiin ku waxiin kenn du la xam kenn du la miin ku yeew far jox lay mbiram jox naa la faw sama mbir saytul ma faw sama mbir yoral ma faw sama mbir ngir yàlla buur bi la gërëm yaa maandu yaa rafet doxiin rafet jëfiin ku waxiin kenn du la xam kenn du la miin ku yeew far jox lay mbiram jox naa la faw sama mbir saytul ma faw sama mbir yoral ma faw sama mbir ngir yàlla buur bi la gërëm yaa gën ci man ndey ak baay yaa gën ci man junni na jaay yaa ma xamal jox ma médaay ne ma solal tibi tarem yaa gën ci man ndey ak baay yaa gën ci man junni na jaay yaa ma xamal jox may médaay ne ma solal tibi tarem jox naa la faw sama xol yoral ma faw sama xol lu koy naxal nang ko setal feesal ko dellu ak xekem mboolem rijaal yeek saalixiin ñépp rafet lu saw doxiin ñépp la xam ñépp la miin mbàjjo bi yaaya yooyi ngërëm ku la gëmut yàlla na saay mbiram yépp yàlla na daay yàlla na xëy di wër ba xaay farfaatu al ku dem këram sant la war na nit ku ne gërëm la war na nit ku ne góor ak jigéen mag ak gune ku ne na ñëw bay ci safam sant la war na nit ku ne gërëm la war na nit ku ne góor ak jigéen mag ak gune ku ne na ñëw bay ci sasam yaa ahla barrin wuy si leen yaa ahla bahrin wuy si leen Cheikh Abdourahman woona leen te ngeen wuy ji yeen tegam ku wuy jiwul man wuy ji naa ku nanguwul man nangu naa man sopp naa te nangu naa tey ñaan ci buur guddal fanam ku wuy jiwul man wuy ji naa ku nanguwul man nangu naa man sopp naa te nangu naa tey ñaan ci buur guddal fanam wa qaala aydan lu baax rek nga Mbàkke dencoo lu bon saytu woo ko lu bon dem na waay matuk sayyidul kawni sëñ bee ko am ta sëñ bee ko fab jox la nangul sawaay ba may ñëw fi yow mar wu rëy laa maroon di yalkat nga mandal ma sag dex du daay ba may ñëw dama feese del ak lu bon nga fóotal ma saatir bi doo nax sawaay ba may ñëw dama rafle woon mel ni bëy nga xottil ma ay caaya jox may daraay faaka muajjin wa fardu salaat ba may ñëw fi yow féeri woon naa ko waay nga jàngal ma xam-xam ba def ma imaam ba tey maa ngi woon it mu buur naa ma njaay safay Mbàkke yàlla ko xam moo ko am na buur yàlla fay la amiin war na waay sawaay yow du ñee waay kenn ak ñeneen a Cheikh Abdourahman ku xam def la waay ba max naa la saa mbir yi ngir yaa ma doy sa mawtur na dem ngaay ba dem bopp raay Sëriñ Abdu leew naa la ngir yaa ma moom bu lay soob nga def mag ci buum far ma jaay qad aqsamtu billahi law annani amoon naa ci montagne burusu def idaay karimun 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 karim karimun karim sanganoo jàppu jaay dama yab giwal yaa di giir yaa ma moom ta kuy marsi wax ji samam noona waay Sëriñ Abdu Saam noon na dëkkew na xar sama soppe nay bég ba firdawsi waay Sëriñ Abdu Saam noon na dëkkew na xar sama soppe nay bég ba firdawsi waay bu géej yépp doon daa garab yi pilim ba suuf sépp def alli woog bindukaay ba waykat yi booloo di wax say ngëneel fa wallahi taxatil ñu jot ceer ba waay
na bur yàlla guddal sa fan may la wér nga sut fan sa maam Cerno sut fan sa baay na bur yàlla guddal sa fan may la wér nga sut fan sa maam Cerno sut fan sa baay wa qaala aydan jugal tey te santaat ka tax tey nga raw samaas gépp ñee nañ la kii rekk a baax xamoo woon mu jàngal la xam-xam nga xam sëriñ bee ka baax nga réeroon mu far def la géejug xekkam sëriñ bee la def ni sëriñ bee ka baax nga xiifoon te yooy tuuti woon mel ni fel mu suural la kom ñay sëriñ bee ka baax budul koon sëriñ bi nga faral ku tey sëriñ bee la seexal sëriñ bee ka baax sëriñ Abdu santaat la rek kay la war lu jiit njaaga yaay njaag sëriñ bee ka baax li fekk maa ngi duniya sama noo dëggul sama cant dey wey sëriñ bee ka baax li fekk maa ngi duniya sama noo dëggul sama cant dey wey sëriñ bee ka baax Kajoor ak Bawal ñépp a ngi joobe tey samay way sëriñ bee ka baax sëriñ bee waral lii sëriñ bee ma may sëriñ bee ma feeñal sëriñ bee ka baax sëriñ bee digéer maay géwal naa ko way ne way koo ma war cey sëriñ bee ka baax julil nag ci yonneen ak yi waa këram te ñaanal sëriñ bi sëriñ bee ka baax na buur yàlla yokku fanam ak wéram bi jaahi rasuulin sëriñ bee ka baax na buur yàlla yokku fanam ak wéram bi jaahi rasuulin sëriñ bee ka baax wa qaala aydan dama defar yar ma jàngal ma xamal ma xam mu yar ma dundal ma booleeg yeema kenn du ma nax yaa sayxa jaay ko di wax kooke xamal ma turam mooy Abdurahmaan sibtu sayxi faw xana dex moo daq lem daq suukar daq lépp lu neex ngir yow dangay lem ko ànd ak soo mu neex bañ a wex ku mos mosaat ku ko mos dootal leneen lu ko moy ku mos leneen yu ko may yéem naa ko mos na lu wex dem leen siyaare ji ngir ngeen mucc fii fenu jëm ku xam turam ta siyaaroo tuub ko mbaa nga torox siyaarati faara xooloole la Bamba waxoon fa réewi Sarsara Bamba ngi ñëwaat na di dox ku noonu say mbir dafay xaj rekk bu bon ngir yow ku yàlla defal tawfeex mu ñëw di la jox yaay fadlullaahi ngëneelul yàlla lum nu defal yuuti la wax ku ko soob moo tax mu far nu la jox alhamdulillahi santaar yàlla war na nu ngir xéewal ga ñépp bëggoon buur yàlla nun la ko jox nee nañ ku santul mbindéef doo sant buur bi la moom moo tax nu lay sant ngir yaatee nu laaji sarax wayuma ngir sàkku ay kër mbaa di sàkku dërëm ridal ilaahu ngërëm laay sàkku nang ma ko jox nang ma yërëm nang ma yiir te nang ma ñag ba ma ñoŋ maa ngi torox lu diraam tey bokku dal li carax nang ma yërëm nang ma yiir te nang ma ñag ba ma ñoŋ maa ngi torox lu diraam tey bokku dal li carax Cheikh Abdou nang ma ne sojjet jàpp teg ma ca kaw ngir ñépp xam na ne yow doo jay sa waaya kanax wa qaala aydan ayaa ayyuhan naasu teewlooti leen ma ñëw kañ fi saa mbër ma waxay joloor bu doon tur di xadiisu mbaa alxuraan bu doon weer di Shaabaan wala weeru koor bu doon bis di isnayni mbaa aljumaata boo doon takkaay doon wurus mbaate oor masihun malaadun kadib weeru waay ku ñëw jox la boppam ëllëg duñ ko dóor danga doyloo ilaahul aras ba moo tax ma soo jeng bis jëm ci nguur léeg-léeg tax nga xëy tiimi ndaw tiimi mag ba tiimi gor ak tiimi jaam tiimi buur danga reggal sa ñoñ yaa fi gën ku lay gëm bu bis penc baa far mu suur sëriñ bee ma sol ay waxam rek ma waxta wallahi wax ji sore naa ci duur
taman sax di xam til aruud wal bayaan te teewul samay way di dem tay ba Mbuur sëriñ bee ma may yu rëy ma am sëriñ bee ma def nii sëriñ bee di góor ku lay gëm bu faatoo ba dem biir ba meel du gis munkarun mbaate kañ naa na kiir ku lay soppa kay gëm di sàkkuy ngërëm bu dekkee bu bis baa mu war naaru góor ku lay gotta kay di nga tag wax lu bon da dib daf nekkuy naan posan weeru koor fa wallaahi xam laa di ko mooy njariñ sëriñ Abdu gëm laay sifaa usudur fa wallaahi xam laa di ko mooy njariñ sëriñ Abdu gëm laay sifaa usudur wa qaala aydan ma santaat la yaa sayxiina ma soril lu bon te yaa ma joxe ñëw yoon ma aw ca si sépp saa Kajoor ak Bawal Gànnaar ak Saalum ak Jolof ku ne war di ñëw tey wax ne jaaraama sépp saa sëriñ Abdu say may yàlla rek kay ka xam limam ndemooy buur di rabbul arsi moo saytu sépp saa jëfal laa ma war moo war kudul man ta dib murid ndaxam yaa jëfal bur yàlla lam soxla sépp saa Musaa Ka dadaaway Bamba bam xëy ko far gërëm topal koy murid yuy bay mu koy sant sépp saa li lee tax ma lay way man de yaakaar si yow ngërëm nde yaa wuutu tey Seex Bamba maa wuutu man Musaa bu kaa budi kaatoon way la afaani tam kaza bu sayri budi kaatoon dalay way ci sépp saa takuy way wuyu Seex bee fa daaru sa way jubul amul bopp am til geen ta tuub koy la war ba faa ku lay suur kooke daf la buy say dala xamut ndeyow ku la xam jébbal la boppam ci fii ba faa sëriñ Abdurahmaan yal na saw fan di wéy ci barkeb sëriñ Tuuba malay way ci sépp saa salaamun alal maahi maha rusli wal mala min al waahidil qahaari ka yaate fii ba faa salaamun alal maahi maha rusli wal mala من الواحد القهار كيات في بصار وحال أيضا متنب خليفة يا يوتا تنجن جيونين لو وخلو موي لم وخ جاجف گرم ناله kersa gi teggin nga lamboo boole kook bari jom te am xorom amu fit jaajëf gërëm naa la innal fadaila wal amwala yaa ko jagoo yaay sang nun noo di say jaam ndax gërëm naa la gërëm la war nanu ngir yaa xàllu yoon wanu jaar yaa teenu sanku ji shukran man gërëm naa la yaa xam lu kenn xamul yaa man lu kenn mënul yaa dem fu kenn demul eskey gërëm naa la géeju xikam nga ku fees ak dell njariñ lampum ngëneel nga dangay leeral gërëm naa la mboolem ku lay sopp day jëm kaw mbiram jëme kaw yàlla la sopp bu wér amiin gërëm naa la yow rek a fi mat ngir yàlla moo la matal nu ngir yàlla jaajëf man gërëm naa la ñaawoo ta soofoo ta doo wax nit lu koy tilimal waxta si moo yaaka dundal man gërëm naa la Abubakar mañu naa siddiixu yaay kakoroy lii tax nga mujj di ab siddiix gërëm naa la axlaaqu siddiixu ak njàmbaaru Seydi Omar ibnul Xataabi nga yor eskey gërëm naa la xam-xamu Seydina Aliyu yaay kako yor Usmaanu kersaam nga lamboo man gërëm naa la Seyxil Xadiimi nga roy ba far di moom mu di yow harfan bi harfin wa harfin man gërëm naa la yàlla la jiital yonen jiital la ngay sunu njiit yaay sun imaam ñu di say maamum gërëm naa la mboolem ku jokku ci moom xelam na dal abadan firdawsi rek la jëm eskey gërëm naa la tarbiya rek kay mbiram kum yor ba may la ngërëm buy fax diti mi kemam eskey gërëm naa la bégloo nga yàlla ak yonen bégloo nga Bamba itam la galte am nga dam jaajëf gërëm naa la yàlla nga dundu limu téeméeri at yu tegal fanweeri at ak weer jaajëf gërëm naa la na yàlla guddal sa fan nga dundu misla xudar cër yépp wér nga sawar amiin gërëm naa la na yàlla guddal sa fan nga dundu misla xudar cër yépp wér nga sawar amiin gërëm naa la
ci Sëriñ Tuubaa fii la xaaj bu njëkk bi yam insha allahu taala bu nu amaatee ak jot des na ci indiwaat xaajum ñaareel bi Cheikh Abdourahmane Mbacké Abdoul Khoudous yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér ci mbaaxu Sëriñ Tuubaa jërë ngeen jëf